nga kàddu ci boobu lépp satisfaction bi nga ci am après loolu aussi. kii lu mu bokk kii nii Kader bon tellement réaction Kader la yor quoi par rapport ni muy kii xanaa Kader da ngeen faral di waxtaan da le plateau Kader. allez-y boo ko leen dara. allez-y yow lay jéem a tooñ rek. di ko wundu xam naa di ko wundu. prof dafa recevoir woon les députés ak les maires de Pastef léegi xam nga ñun ñooy les boucliers les ardents défenseurs du projet c'est normal lan moo gën a normal maanaam ñu mu recevoir ñu te daf ñu njëkk a woo Petit Palais ñu waxtaan ba pare ñu waxtaan ak moom léegi bi ñu waxtaanee ñu ne ko kat doon na rafet ñun comme que ñun ñëpp duñu xaj fii nii Petit Palais ñu xooloon benn lieu moo xam Grand Théâtre wala feneen foo xam dañu mën a waxtaan ak moom pour genre mu rendre hommage ñi nga xamante ni kat danoo dee ndax projet Pastef maanaam loolu moo indi Grand Théâtre bi léegi ñu ñëw Ousmane Sonko rafetlu ko ñu doon liggéey man bokkoon naa ci comité pilotage bi maanaam ci organisation bi yëpp j'en faisais partie xam nga daf si am ñoo nga xamante ni sax seen yoon néewul woon ci xeex bi supposons maanaam xeexuñu woon comme tey nit ki di romb bal dal la nga dee wala nga nekk ci biir kër ñu dóor fa maanaam lacrymogène am na benn pas su ma juumul Médina la maanaam lacrymogène bu ñu dóoroon foofu noonu la nooyi mu as fii mu as kii ko mu nooy ko d'une manière boo nga xamante ni mu fatt ko mu dee ak ñeneen xam nga dañuy nit ñi dañoo def te pourtant am na ñoo xamante ni plaque yi leen jàppee da ngay dox dem di jënd mburu wala ngay liggéeyi ñu gis ni yow plaque la wala ci sant la def sa quarante nga sant benn Sonko wala benn Sané jàppe nañ ci ay nit est-ce que comprendre nga kon moom su ma déggee fii mu naan ay tooj ay infraction du genre loolu waxi soxor lay nekk ak waxi ku bëgg a yàq parce que ci projet bi jàpp nañ ci façon nit ku ne gis nga nit sax dem di ku dóor garde à vue nga dem di leen yóbbu lekk ñu boole la ci dossier bi comme tey da ngay gis ñu jàppee nit ki benn marche comme ñu jàppee nit ki maanaam marche wala trouble à l'ordre public nit ñëw di ko indil lekk ñu ne non yéen ñaar yeneen doon ànd ñu def jonction de dossier yooyu yëpp maanaam am na ci léegi le jour ji xam nga ñun la Ousmane Sonko ñaan ñu ko xaalis waxuñu pour ñu jox ñu mu liggéey mais da doon rafet dañ ko bëgg par rapport ak sacrifice yi mu def ci réew mi mu ñëw recevoir ñu maam Grand Théâtre ñu wax ñun devant lui man miy jël bokk naa ci ñu jël discours ci côté région de Tivaouane Mbour Thiès def naa discours maam ci kanamam ñu wax li nga xamante ni fi ñu jugee moom fi mu ñu jëmee li ñu daj ak tamit réparation yi nga xamante ni ñun bëgg nañ ko ci parce que tamit am na si ko nga xamante ni entrepreneur la woon daan na am chaque mois xeboon 3 millions comme bénéfice ci liggéeyam bi mu nekkoon Land Cruiser la doon dawal am 3 jabar di dundal 15 doom les kooku ñu jàpp ko maanaam muy dox maanaam xeex am muy dox donte Ousmane Sonko la àndal xeexul de ñu jàpp ko ci prison bi jabaram 3e femme am ñaan ko baat 2e femme am ñaan ko baat awo bi dafa dem ba crédit quoi waa ji mu génn ñi nga xamante ni maanaam da doon liggéey ak ñoom bi ñu ko tëjee kaso danoo profité daal di tëdd ci alalam léegi kooku est-ce que du yoon ñu defal ko réparation par rapport ak maanaam ni ñu ko jàppee pour lan mu ñu koy defal réparation parce que dañ ko dama ni maanaam réparation ci lépp la même ki nekk ci prison déglu bu baax même ki nekk ci prison maanaam ñu jàpp ko à tort même boo génnee am nga benn procédure boo nga xamante ni boo ko defee dañ la war a indemniser mais man Sénégal mosu wax déglu ma loolu am naa ci benn copain bu ma dal nekkaloon prison bu Thiès waaye di ci affaire yàmbaa lañ ko jàppoon sa du ci dara ramasse mooy l'homme il se trouvait maanaam au mauvais endroit au mauvais moment ñu fekk ko ramasse ko mu tëj di 3 ans d'instruction jour bi nga jugé ñu acquitté ko léegi ñi nga xam ne ñoom moomoon yàmbaa boobu noonu ñu tëj leen 5 ans léegi kooku yàqaloo ko maanaam benn 3 ans am na ci keneen ko nga xamante ni tey suba rek ñu ngi déggante téléphone moom recel lañ ko jàppee woon mais barkaat démb lañu ko jëlal say bagage nga dem ñibbi ñu may ko liberté may nañ ko liberté provisoire ci ginnaawam moom papaam gaañ na yaayam bi mu gaañoo léegi bu matee 1 semaine ci lay yem waaye léegi genre yooyu noonu est-ce que dañ leen a war a bàyyi ñu génn continuer ak seen i séquelles ak tamit feebaru poche bi nga xamante ni maanaam amoon nañ ko léegi parmi nous résistance lañ doon def maanaam ci terrain bi comme ni ko constitution moo maye pour ñu def résistance est-ce que résistance dafa war a tax ñu lay tirer balle ba ngay dee wala ñu lay tirer balle nga ciy jëlee handicap sa man yu bëri yu ma gis maanaam ñuy tirer
gars yi nekk na position boo nga xamante ni waroon nañoo mën a tirer wala même boo demee boo tirer nga def formation wala nga tirer maanaam ci tànk yi mais dañ doon viser fu baax ci yaram bi maanaam tirer nga dóor la bal maanaam nga dee léegi ñooñ nag dañ leen a war a faj état moo leen tooñ état moo war a réparer noonu la affaire yi demee moo tax ñun ñu doon recevoir du indemnisation de assistance sociale la mooy 500000 yi ngeen doon dégg yu ñu voté à l'Assemblée nationale maanaam kenn tibbul xaalisu réew mi ni dañ koy def maanaam ci force assemblée lañ ko voté sa 500000 yi sax man tuuti na quoi par rapport ak maanaam ku tëdd kaso pour Sénégal baax maanaam ñun bi ñuy ànd ak Ousmane Sonko ànd nawle la dañ fi toogoon maanaam politiciens yi fi nekkoon de 1960 à nos jours ñoom ñëpp ñoo yem ci benn paquet Ousmane Sonko moo ci démarqué wu de la foule mooy ki nekk un peu domaine bu ko neexoon toog foofu noonu di encaisser comme ni ko ñeneen ñi doon defee ay ñoom Mamour Diallo yi nga xam daw nañu nga xam sàcc nañ suñu xaalis bi yëpp bu ko neexoon moom toog impôt domaine injustice bi muy gis ak corruption bi mu toog ni pat taxawee nii taxawaay SFI ni nii est-ce que comprendre nga mais dafa gis ni am na benn corruption bu am biir impôt domaine mu dénoncé ko c'est ce qui lui a valu sa destitution au niveau des impôts et domaines bi mu génnee mu xeex toogul de ci la tàmbale di xeex mu dem avec plus fort reste nekk député en 2017 musul changé gars yi def nañ lu ne ñëw nañ di ko seeti pour ay mallette comme Macky Sall yi ñu daan def rek boo ko naree sonal mu ñëw duuf la benn mallette ñu tàmbale xeex bi ñu ni non xam naa suñu reyee kenn rek gars yi dinañu bàyyi quoi Ousmane Sonko daan ne man ba ñu reyee kenn jour boobu laa xam ne maanaam combat bi nii waratuma ci dellu ginnaaw nit ku gore moom du fàttali ci démbam dafa ñëw jour boobu noonu sagal ñu defal ñu standing ovation xam ni carrément moom kat ci journée des victimes yi maanaam moom fàttewuñu moom Ousmane Sonko moom wax dëgg yàlla fàttewuñu te ñun on est conscient de cela waaw ok alors ci martyr yooyu parce que gis nañu tamit li nga xam ne si ni moom moo ci am ndax bi ñu falee Ousmane Diagne ñu bëri dañu jàppoon ni lépp justice bi dina jaar yoon te itam dina gaaw parce que ñu bëri doon nañu réclamer ngir ñu leeral ko ñu teggi ko teg ki nga xam ne moo di Yacine Fall ndax jàpp nga ni tamit boobaak léegi am na ay changement wala loo xam ne si ni ay avancé si wàllum dossier martyr yi waaw comme man ni ma koy waxee boobu sama réflexion personnelle lay nekk par rapport ak situation bi puisque man def naa prison xam naa mbirum justice par exemple parfois nu muy demee man je souhaite qu'on fasse maanaam des enquêtes apodictique yoo nga xamante ni après dañuy mën a inculper xam ni kat yow mii yoroon des preuves tangibles yu tax ñu war laa mën a inculper xam nga dama tàmbali seen enquête impossible ak Kim District pour man nit ki waroo am ay comme supposons ñu ni def naa am défaut pour man ba ñu laa jàpp nañ la bàyyi maanaam nga libre comme l'air mais ba ñu teetu lu dëgër justice corrective ba ñu teetu lu dëgër ba nga xam ne yow bu la jàppee yow quel soit alpha moom yow même bu ñu lay condamné moom soit xam nañ ni carrément infraction yi lay ngal doo ci rëcc mooy li Ousmane Sonko wax effectivement man loolu laa bëgg moo gën a ñu lay jàpp comme ni waaw comme man ni ñuy jàpp nii ñu xëy may la benn liberté provisoire war soit ñu activité comme ni ñu def nu mu tuddati Mansour Faye ñu xëy maanaam daal lay bàyyi ni la genre défaut dara ak yooyu du genre en fait man loolu je suis contre quoi ah mais dañ ko tëjul si yoon da ngay déglu waaw may ko moo xam man nekk naa prison da nekk benn gaayen boo nga xamante ni nee na xam na la gaa fay benn gaayen bu ma dalee prison moom escroc lañu ko jàppee woon mu ni waajo joxoon ci affaire Covid 19 bi joxoon na ko benn marché 900 millions boo nga xamante ni marché dóor la man gaayen bee ma ko wax prison waaje ma ko wax prison mu ni ma waaje jox na ko benn marché boo nga xam ne moom fi la jëndee ay këram fële cité comico xaw ma benn prisonnier bu ma dayaloon xaw ma ndax ba léegi ñu xaw ma génn mais escroc moo ko dugal escroc moo ko dugal est-ce que comprendre nga léegi bu demee ba nit benn nit si prison bi rek mu wax la waaw non déggoo ma maa ko wax yow gis nga ñun maam ay ragal wala ñuy tax di dellu ginnaaw ñun duñ dellu ginnaaw ci mbir amul lu ñuy ragal ci loo nga xamante ni li dama ne moo ñun li nga xam duñ ko def mooy lan li loi de tere mooy dekk ci mbirum yàmba ñëw ci mbirum faux billet néew na ci mbirum agression mais lépp loo nga xamante ne maa muy dëgg muy buñ demee ba cour de la xee maa loolu dinañ ko répété waat loolu laa la bëggal da nga tuumaal naa waaw dem loolu yow yaa ko wax damay loolu yaa ko wax c'est-à-dire moom dañ nit ma wax loolu man néew ma dëgg la am du dëgg waaw da ngay doo ma déglu nga sama yoon néewul ci leneen sama yoon néewul ci loolu noonu alors ñu continuer fi nga nekkoon man dama du si mu wax ma loolu noonu day ndax dëgg la am du dëgg man je ne sais pas je mets un point d'interrogation te nit dañ doon débattre ci mbirum Pastef comme boo toogee prison di wax mbirum Pastef ak affaire mu wax ma loolu mun ma waaji gaynam la woon ndax dara am dëgg xaw ma ci dara
ci côté boobu noonu man gëwuma ñu waruñoo jàpp nit sans pour autant maanaam ñu am ci lu leer. parce que kon ni ma koy waxee ci cadre politique bi noonu lay demee tamit de manière générale. parce que prison bee boo ko demee am na ñu tooñ. ñu yóbbu leen. am ñoo xam ne dañ leen a tooñ. yóbbu leen mais dans tous les cas. pour man instruction. lu mu yàgg war naa mën a yem maanaam ci 1 an bi pour ñu xam ne soit da ngay taxaw jugement. boo defee nga def yoon def li wat boo deful ñu bàyyi la nga def sa kër mais daal ba ñuy jàpp qui que ce soit. comme ni ko Ousmane Sonko waxee rek nañu am maanaam des preuves apodictiques. ba pare ñu doog la cerner moo gën ñu lay jàpp nii nga toog fa benn 3 mois ñu bàyyi la acquitté la. waaw non li mu fi wax kenn du wax non attends xam nga tamit. non da ngay dégg waaw non dafa ne waaw. kaa yi bokkul de ñii li ñuy wax maanaam flagrant délit dafa leer taxaw télé wax lii mu leen ñëpp di la dégg boo ko teg maanaam non martyrs yi nga xamante ni maanaam rey ñi leen rey comme tey le cas de Fulbert Sambou ak Didier Badji xam nga kenn xamul nu mu demee loolu day demander benn enquête bu approfondi doo xëy rek maanaam ñëw jàpp benn Madani wala benn élément cadre bi non dañ koy enquête maanaam ba mu leer noonu am piste yu wóor après inculpé ñi nga xamante ni maanaam ñoom ñoo def boo ko teg ñiy taxaw teel di wax ay waxi réewande ñun waxi réewande kenn dàquñu ko te ñi koy def ñëpp comme fit bi ñuy woote barke Seydina Mohamed ñun li ñu jaral pour ñu protéger Ousmane Sonko pour ñu défendre ko wóor na alxuraanul karim barke alxuraanul karim jarul leen ko ñoom ñun wax la fa lañ toogee ak ñoom léegi ñun les victimes parce que comme ci victime lañ nekk fépp ñoom ñi nga xam ne dañ fépp pour déposer marche pour la libération maanaam des voleurs dafay voleurs yi ñu jàpp ñun à côté tamit dinañ fa déposer maanaam marche pour contrecarrer comme ni ko sama gars yi ñoom ex-détenus ñoom Jean-Pierre kii grand-père ni ñu ko defee woon Guédiawaye ñun tamit au niveau national maanaam les victimes noonu lañ ko nar a defee ñu xool ci terrain bi ñoom li leen jaral ñoom ba ñuy défendre maanaam les valeurs ñun dinañ ko jaral ba ñu défendre par exemple ñi nga xam ne dañoo sàcc ñu téye leen ci prison bi après on saura qui est qui sur le terrain. la du fi lu bees. saa bu ngeen daan déposer autorisation pour marche ak APR dañ koy def. ñu arrêté ko loolu rek lañ mën. arrêté lan xam nga yow li ngay wax non terrain xëy ñun ñooy terrain. non dama ne li ngay wax parce que ngeen di wax xeex. xam nga yow boo déposé autorisation de marche man ma déposé dañ koy annulé rek. waaw ba annulé ak ñàkk annulé dama ni. dama ni bu ngeen mënee bu ñu organiser te marche kay da ngeen di ñëw foofu kay ngeen tas mbooloo mi. déet mais loolu du yoon parce que loolu yoon sax. moom loolu lay jéem a ñor dafa xamul li mu bëgg a wax. loolu la bëgg a wax non de loolu yow yaa ko wax yow. non dama ni waaw non dama ni donc xam nga moom fit moom booy dem ba koy maanaam ci patriote da ngeen di organiser marche yéen ma daal non yéen boo organiser marche yéen. bul fa jëlee waaw non ma daal waaw organiser leen marche. mouvement bu ñuy wax NFA organiser ay marche tout. luy NFA yéen ay ñan man xaw ma leen tey laa koy doog a dégg sax nga am ay NFA. non xaw ma ko man. peut-être moo ko non man genre boole pour yow man gars bi may wax sax dañu moo élément Pape Djibril Fall bi ñu toogee fii loolu laa ko foogoon mais Pape Djibril ak Madani moo seewoo pare même ñoom ñoo bokk même loolu. alors mais ba tey garaawul léegi dinañu ñëw parce que tamit gis nañu ci dossier yooyu ba tey ci la ñuy des gis nañu le cas de Farba Ngom ak ki nga xam ne moo di Tahirou Sarr gis nañu actuellement li nga xam si